Gambie def ak son Sparkling Black jaaykatu yaasa bi def ak son Ndo Attack ñaanal ma nag xam nga man gars yi dañu soxor ñaanal nga ma. yaay ñaanal ma noonu dañ ma teg bët te yow xam nga sa doom jàmbaar la billaay wallaay wal kitaab bi affaire yi leeragul te dafa war a leer yaay dama sonn si yaay loo bëgg ak foo ko bëggee ma defee ko fa di sang di fóot di ragg di toppatoo dafu yàgg laa tal ma accepté ko ba tey fu ne ma ànd fa ak yow ñaan ma yàlla dina la fay yàlla dina la fay du fan du dalal xel du mbaaw du sëriñ amul fu mu la yóbbu luñ foog man yow yaa ma gënal Marème Faye Sall yaayu Amadou yow yaa ma ko gënal téeméeri yoon bëgguma sax beneen yaay bu dul yow xam nga Mama Diaga ñëpp bëgg nañ mu nekk seen yaay mais man yow yaa ma gënal Mama Diaga yow après Mama Diaga après ay yaayu Amadou Sall ay Marème Faye Sall sama yaay yow Awa Gueye yow Awa Kassé yaa ma leen gënal téeméeri junni yoon man duma bàyyi suma ndey gu dof bi génn si àll di wut ndey yaay yaa nga lekk ginaar yàgg naa yónni suma xarit yóbbulal suma yaay ginaar dafal ñaan tuflil ma fii ma dem Gambie laa jëm après damay dem Gambie bu ñu ko ree ba pare def fa sound Sparkling Black Attack fii tam dama fii defaat beneen booy waali mën naa ko woo mën naa ko bañ a woo mais tali bi dinaa ko teppi tufli ko ma am jàmm dem si jàmm ñëw si jàmm yëngal dëkk bi si jàmm dellu si jàmm coow li du coowu politique de ama laa doon xulool su ma rakk la sàcc nañ sama jakarta ma ne sàcc nañ sama jakarta Cheikh Mbacke na ma nii di dañ la tëj bët ama yëkkati kuur dóor ko Cheikh Mbacke si biir kër gi yaay yéen ñëpp seen kanam ma ni garaawul ma bàyyi fa ama dem géejawaay xaara xuuta ma bàyyi fa ama dem géejawaay non du rakku ay dambe ah rakku ay dambe ay jumeaux lañu où habite où habite dañ dof gisuñu may waxtaan ak dof suba ba jant so gis nga ay dugg fii mu dugg fële ay kenn lañ ñu jaay dof projet waaw yaay kër ku yàgg rey rek a ci desoon ah xam nga gars yi mënuñu ñu rey ñàkk ñaanu yaay moom gars yi dinañ la rey waaye ko bari ñaanu yaay ñu ma dëkk bi ngay nekk ba def rek jàmm rek da nga waaru yaay da nga jombi nga